sëriñ bi bu ñu xoolee ay melokaanam génnul benn ci ñaari melokaan yooyu muy njàngaleem alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Bachir dafay nattali ci minanul baaxil xadim ni sëriñ Tuubaa daana def bokkoon na ci mbañum rusam ak bañ gum bañu nga gàcceel nit daana dugg ci barab fekk fa kuy luubal waaye bu ko séenee te waaja gisu ko da koy jaral deltu gannaaw ndànk ba waaja def la muy def ba noppi ngir moytu koo gàcce waaye ci war gi mu war ci moom mu digle lu baax di tere lu bon di jubbanti nit ñi lu dul noona mu ni leen du noona dana tax dana dajale mbooloo waa joojee mu seenoon muy def luubal ga bokk ci biir mbooloo mu ne mu waaraate jajjaate waxtaan ci fànnu luubal gu mel ni nga waaja doon luubal ba waaja boo amee dara ci am xel dana xam ni wax ji moo ko moom muy doxiinu Sëriñ Tuubaa ci am njàngale muy doxiinu yàlla wi mu wone ci alxuraan ci am njàngale muy doxiinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wi mu daan doxe ci am njàngale digganteem ak doomu aadama yi noonu la Anas nettalee ni yonente bi dawul jàkkaarloog nit mukk di ko wax lu ko naqari lu jël nañ ko ci Anas ibn Malik ndax moom wax na ni liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at am na ñu ne juróom-ñaari at yoo xam ni mësuma ci wax lu tax nga def nangam mësuma ci ni lu tee nga def nangam des na ci dégg sax ni Anas neex naa àndal waaye nag lañu ci gën a dégg nag mooy kamu doon àndal mu neex a àndal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ab taalibe bu ne dina ci jànge kilifa gu ne it dana ci jànge kilifa gu ne da nga jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neex a àndal waaye taalibe bu ne it dana jàng ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu rafetuk ànd ak ka ku yëlif makaarimul axlaaq te mooy jikko yu rafet yi ñu doon wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali ko kersa ci la bokk kersa yonente bi dafa wax ni kersa ab sëlla aw sëlla ci sëli ngëm yonente bi nee na ngëm mënta nekk ci ku amul kersa nit ku amul kersa amul ak ngëm yonente bi wax na ni lu baax lépp ci am xel lañ koy amee kon nit ku amutum xel du mën a am diine ci tomb bu mujj boobu rek muy ci ni ku amutum xel du mën a am diine lu baax lépp ci am xel lañ koy amee danañu taxaw tuuti jàngat ko ndax dañoo jaakaarloo ak wax ji dañoo dund wax ji dañoo gis wax ji wet gu ne gis nanu fa mu wér ne ku amutum xel du mën a amu yiw te aw yiw mooy diine kon ba ci diine nit ku am diine xelam mu rafet lay takki waaye ñàkk diine it ci nit ki tekkiwut lu dul xel mu ñaaw mu tàmbulee ca nag yéefar ba dem ba ci jullit bii mooy li ko sunu borom digal loolu lépp bu ñu seetee xel mu tilim rek moo koy andi ndax ku amutum xel néew na mu jariñu ci dara ndax nit bu xoolee ak lottam ndax nit dafa lottu ba àgg ci lottu na ci dégg jëmmi boppam nit boppam ci jëmmi boppam moo ko jëkk a ëmb bu xoolee loolu xool lottug boppam ci dégg boppam xool lottug boppam ci man boppam am xelam dana ko puus ci mu xool moroom yi nitam ci seenug lottu ci seen mbiri bopp xool seenug lottu ci mbiri keneen ndax nit bu fekkee am xelam rafet na dana gis ni ku ne rek nit ñépp rek ñoo tolloog moom ci
tolluwaayu lottu ci seen mbiri bopp loolu bu ko nit gisee dana ko yóbbu ci mu xalaat doole jum wéeru joo xam ne bu ca wéeroo du daanu bu xoolee kanamam doole jum war a wéeru yi du gis lu dul yàlla mi nga xam ni mooy kenn mooy kii aju not moo bind mbindeef yi di leen wërsëgal di leen rey di leen dekkal fekk amuñu woon mu amal leen jël ci feppi suuf def ko mu doon doomu aadama buy dox am xalaat noonu mu ko defee day dem ba nit ki ñàkk dootu amati nit ki boo amee am xelam di settantal yooyu yépp lim koy joo mooy wéeru ci yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan dara mënta am te àndu ca dara mënta nekk te àndu ca dara mënta sax te du moo jublu mu sax bu boobaa am xelam dana ko puus ci mu wéeru ci yàlla moomu wakkiirlu ci yàlla joyal ay mbiram ci yàlla moo tax yooyu yëpp ay jàngale la yoo xam ne alxuraan moo ko jàngale wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin am na ci mu'minu aali firawna nit koo xam ne ci jamonoy firawna dafa gëm Muusa te di ko nëbbu moo waxoon ni wa ufawwidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibad loolu nit ki bu xamee noonu boroomam jàppee noonu boroomam xamee noonu kàttanu boroomam xamee noonu lottug boppam xamee ko lottug doomu aadama yi dana ko joo ci mu wéeru ci yàlla dëgg-dëgg wéeru lu muy sàkku mu sàkku ko ci yàlla lu mu ragal mu sàkku ci yàlla mu jañal ko dana ko yóbbu ci dootu sàkkooti ci mbindeef lenn dootu geestu mbindeef ci dara wala boog saa buy xool nit daf koy xoole bëtub yërmande akuk ñeewant xam lottug doomu aadama akuk doyadeem bu boobaa taxawaay bi muy bëgg a taxaw diggante moom nit ñëpp mooy taxawaayu dimbali leen waaye du doon taxawaayu sàkku ci mbindeef dara mbaa muy yaakaar ci mbindeef dara mbaa muy xaymeem ci mbindeef dara loolu tawxiid la boo xam ni war nañu ko jànge ci dundub Sëriñ Tuubaa ci jëmmi boppam ndax nit doonte gis nga ci kaw ne woomal na mbaa nga gis ci li ngay gis yow ci sa gis-gis bu gàtt ni am na xam mbaa nga gis ci sa gis-gis bu gàtt ni am na ak ñaw boo xoolee ba ca biir da nga gis nit ku lottu la nit ku ñàkk la nit ku umpule la da ngay wax xam ni doomu aadama ku lottu la doomu aadama ku ñàkk la doomu aadama ku umpule la te yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ni suñu borom daf ko saxal ci alquran saxalal ko doomu aadama bu dee xam-xam sunu borom lim ci wax mooy li ma leen andil ci xam-xam tuuti la kon lim yàlla andil ci xam-xam jaare ko ci yonente yi tuuti la te yonente yi lañ ca xamle tuuti la ci nit ñi xam la ca ña ko jamonoon teeg moom xamoon tuuti lañ ci jàllale li ci agsi ci noonu tuuti la li tuuti jooju agsi ci noonu tuuti lañ ci dégg tuuti jooju ñu ci dégg tuuti lañ ci jafe loolu boo ko xoolee tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf da nga ci xame lottug doomu aadama xamee ci manki teg doomu aadama xamee ci tëleg doomu aadama ba tax na bu fekkee borom xel mu ñaw nga daf lay joo ci nga gëstu dëgg-dëgg yàlla seet noo wéeroo ci moom seet noo jafandoo ci moom loolu mooy tawxiid bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon la ko yàlla yónnee woon mu woo ko woote ko tawxiid boobu moom la saxaaba yi déggoon ci woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ñoom ñoo xam ne ku ci mel ne Abubakar waxuma la muy sàkku ci mbindeef dara waaye àggoon na ci bu waree ci kaw gileemam yàlla dogal yar ba wadd sax du wax nit ni ko jot li ma sama yar bi day wàcc jëlal ko boppam ngir moytoo laaj nit ñi dara bëgg nit ñëpp li muy seq ak ñoom mooy yàlla lay seq ak ñoom waaye ba ci jot li ma yar bi sax du ko seq ak doomu aadama loolu ab tawxiid la boo xam ni yonente bi moom la jàngale woon saxaaba yi dégg ko daan ko dund ba am na ci ñu ci àggoon foofu سلم